tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal ginnaaw bam daal di xamalee que ne waa parti bi di Pastef daal dinañu dugal ak projet de loi biir assemblée nationale bu ko toppee haute trahison daal di koy tëjlu ci haute cour de justice ci réewu Sénégal waaye tamit waa FMI daal dinañuy dëggal que ne gouvernement am dañ fi daan leb akub bor ba noppi di ko daan nëbb kookee di président Macky Sall daal dinay jël les devant ngir daal di teg akub stratégie ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk stratégie bi nga xam ne moom la président Macky Sall daal di tëral moom mooy que ne dafa daal di yónni ci réewu Sénégal akub pôle d'avocat boo xam ne ay avocat yu bëri yu daal di bàyyi ko ci ay gox ak goxaat yu bëri ci àdduna bi ñoom ñoo ci daal di bokk te avocat yooyee ku leen daal di jiite du kenn ku dut Pierre Olivier Cyr di akub français waaye tamit dañ koo lënkale ak benn cabinet boo xam ne ay expert en finance ñoom ñoo ci daal di bokk si li ni mel nag kii di président Macky Sall lu mu daal di bëgg a adopté comme stratégie moom mooy ba daal di fexe débat yooyee nga xam ne débat la jëmale ko ci finance publique ci économie ci croissance mu daal di koy yóbbu ci akub débat public li ni mel nag moom moo sabab ki nga xam ne moom moo jiital avocat yi te muy Pierre Olivier Cyr daal di bind akub lettre daal di koy jagleel waa ministère des finances di sàkku ci ñoom ñu daal di génne rapport bi nga xam ne moom mooy firndeel que ne kii di président Macky Sall ak régime am dañ fi daan amal falsification de chiffres budgétaires te en réalité ci réewu Sénégal débat bi fu mu waroon a daal di nekk moo doon ñu daal di oolu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon leb bor boobee ba noppi di ko daan luubal en réalité réewu Sénégal débat bi foofu la bu waroon a daal di nekk waaye kii président Macky Sall ak pôle avocat mi li ni mel moom moo sabab ñu daal di ñëw ci réewu Sénégal jéem a jël débat boobee nga xam ne akub débat la jëmale ko ci croissance ci économie jëmale ko tamit ci développement daal di koy yóbbu ci opinion publique bi te si li ni mel sàkkuteefu avocat wu Macky Sall yi moom mooy que ne waa ministère des finances et du budget nañ leen daal di jébbal rapport boobee ndax amuñ droit daal di jël rapport boobee daal di koy def akub rapport confidentiel te rapport boobee lañ daal di wax que ne régime président Macky Sall dañ fay amal falsification des chiffres budgétaires te or que rapport boobee ñuy daal di wax di ko sàkku ci waa ministère des finances et du budget waa FMI si leen daal di sukkandiku daal di xamal àdduna bi yëpp que ne régime président Macky Sall dañ fay amal falsification de chiffres budgétaires donc ñooñee lu leen tax a jóg moom mooy orienté débat bi ngir jéem a nësaxal opinion publique bi. ginnaaw li ni mel kii di Lassana Gagny Sakho di akub ancien directeur général ci régime président Macky Sall daal di nekk actuel PCA ci APIX daal di bokk ci gouvernement bu bees bi yëkkati nay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall jëmale ko ci lu mu daal di leb akub xaalis ba noppi di ko daan nëbb moom ak régime bi li ni mel war naa daal di sabab ñu daal di koy jëlee ca Maroc ba mu nekk andi ko ci réewu Sénégal daal di koy tëj ci kaso bi comme nu waa France jëlee kii di Nicolas Sarkozy daal di koy tëj ci kaso bi si li ni mel kii di Lassana Gagny Sakho ne lu leer ba am moom mooy que ne président de la République premier ministre DG ak PCA ne grade yooyu yëpp mu daal di lim ne du lenn lu dul ay titre ne titre nag nit mun nañ ko koo daal di jël jox ko mu daal di koy motale ne nit da nga koy tabb yenn saay président de la République mu daal di mot li ni mel ne kookee ak président de la République la waaye ne nit mun nañ ko daal di tabb ak président de la République waaye ne du ko xaaj bay motale ne li ni mel nag moom mooy kaaw kii di président Macky Sall ndax ne kii di président Macky Sall dañ ko tabboon ci réewu Sénégal ngir muy défendre intérêt boo xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom waaye ne kookee en réalité intérêt wu étranger yi la doon daal di défendre ci réewu Sénégal te ne li ni mel du lenn lu dul haute trahison ne nag ci kanamu yoon warta am différence entre président de la République ministre DG wala leneen ne ku sàcc nga daal di nekk akub sénégalais lambda
nga sàcc daal di nekk aku ministre ne même considération dañu war a daal di am sa jëmm boo taxawee ci kanam yoonu réewu Sénégal ne kii di président Macky Sall sëgëm ginnaaw ba ko Sénégal yi wóoloo woon daal di koy dénk seeni voix kookee da leen a trahiroon daal di fi amal haute trahison ne kon luy yoon moom mooy bu taxawee ci kanamu yoonu réewu Sénégal ñu jël ko daal di koy tëj ci kaso bi te ne buñ ko tëj ci n'importe quel kaso nañ ko yóbbu ba ci kaso ba nekk ci Kédougou daal di ko fay téye daal di ko fay tëj ndax ne li ni mel la daal di mérité nee nag àdduna bi dépassé na fu ñuy daal di waxee que ne dañuy tëj président dëkk bi wala dëkk bee ne bépp président bu def naka sudut noonu dañ lay daal di tëj ci kaso bi te ne ku wéy dina daal di laaj kii di Nicolas Sarkozy di ancien président bu nekkoon ca France. ginnaaw li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane di njiitalu kuréel journaliste bi ñu dippee CDEPS di kuréel gi nga xam ne moom mooy regroupé patron de presse yu daal di nekk ci réewu Sénégal ginnaaw ba kii di Aïssata Diop Fall di kenn ci journaliste yu nekk ci réewu Sénégal jotee ak sommation bu daal di bàyyeekoo ci banque bi ñu dippee BNDE te ñu koy réclamer lu tolloo 48 millions de francs CFA kii di Mamadou Ibra Kane yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi ne moom dafa foogoon que ne bépp tolof-tolof bu journaliste di daan dund ci réewu Sénégal bépp tolof-tolof bu patron de presse bi daan dund ci réewu Sénégal ak régime bu bees bi day ñëw mu daal di dakk waaye ne régime bu bees bi ginnaaw bañ leen falee ci saa si lañ tàmbale woon di dal patron de presse yi di leen daan jéem a décrédibiliser di wax que ne ñooñee dañoo yoral état bu Sénégal ay bor yi nga xam ne fayuñ ko ne si loolee le régime bu bees bi nag daal di nekk daal di ci continuer depuis bañ leen falee ci bopp réew mi ba tey ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi luñ bëgg moom mooy que ne liberté d'expression mu daal di jeex tàkk ci réewu Sénégal te ne li ni mel bis bu amee ci réewu Sénégal moom mooy kon dootuñ dundati ci démocratie moom mooy tamit kon dootuñ dundati ci état de droit ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di oo askanu réewu Sénégal di oo membre société civile bi di oo bépp politicien bu féetee ci wujju gi ngir ñooñee taxaw temm ngir liberté d'expression ci réewu Sénégal bu ko kenn daal di faagaagal bu ko kenn daal di faag ndax ne li ni mel bu amee rek kon ci dictature la ñuy daal di dund dootuñ dundati ci démocratie waaye itamit dootuñ dund ci état de droit kàddu yi ni mel la kii di Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati daal di koy jëmale ci kaaw kii di Aïssata Diop Fall. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.